Macky sama yaay gënut yaayam Macky Sall mii sama baay gënut baayam waaye sama baay dafa raw baayam ci lislaam kon Macky sama nawla la waruma ko wax lu ñaaw su dul dara tamit sama kilifa la waaye su dul dara sama mag la kon nit politique bu mu la jaral ngay wax nit wax ju ñaaw xoolal ci sa yaay balaa ngaa wax yaayi jàmbur xoolal ci sa baay balaa ngaa wax baayi jàmbur moo tax nañuy rafetal wax yi nañ koy defar ndax archives yi daf fiy des sa baay juddu sa doom ñu ne ko sa baay wax lii sa nangam yooyu dafa ñaaw war nañoo moytu loolu man daal li may ñaan ñun ñëpp ay sénégalais lañ su fekkee ne dafa tooñ waa kër googu nañ ko jéggal man nag waxuma kenn ne damaa far ci kenn waaye damay wax en tant que doomu l'islam boo xam ne day ñaan nañ jéggalante ñiy jéggalante di baal te tamit suñ ko baalee moom tamit na jéggalu waa kër googu gàcce nekku ci ndax jéggalu ñu baal la dara nekku ci la ma waxoon taalibe yi rek moom laa leen di wax ci Fuuta Tampi ba ma déggee gis ni wax na loo xam ne nee na rëcc waayam la mu def ko wax dëgg yàlla ba ma seetaanee ku nekk di ko ñaan yàlla ñii di ko saaga ñi naan yàlla na torox yàlla na dee dama ne leen bu leen ko ñaanal dee ndax su dee mun naa am dootul amati njëriñ waaye bu leen ko ñaanal tamit torox ndax su toroxee tamit ci àddina ban njëriñ la ñuy amal man a ñaanal leen ko mu jub yàlla soppi ko ba mu génn ci lii mu ñëwaat dellu ci société bi nekkaat ci yoon bu baax loolu laa doon wax taalibe yi chaque jour dee leen ko ñaanal loolu parce que nit da ngay jàng àddina nit dana réer te réer googu du dara seytaane dafa bëri doole te suñ lay jay naan la yow la rek da ngay mel ni ko xabtalu loolu seytaane moo koy def ci nit waaye nit dina dem ba ci kanam man mii di wax ak yow tey jii ku ma dàqoon a noos lu may wax toujours anan lu ma ci rus ku ma dàqoon a baal ku ma dàqoon a fecc mais am na foo xam ne soo fa tollee tuubal ci yàlla nangul la sa tuub boobu nga delluwaat defaat yàlla mooy première mën te ku tuub ci moom mu jéggal la su fekkoon ne sax da nga doon naan sàngara di tox yàmbaa di def yëpp ba yaakaar ne yàlla du la baal nax nga sa bopp soo tuubee ci yàlla rek yàlla jéggal la ndax yàlla xol lay gis bi nga ragal bi nga am bu ragal ko ba topp ko moo tax Fuuta Tampi jéggalu gii mu ma jéggalu man jullit laa doomu jullit laa ñaata yoon laay tooñ yàlla mu may jéggal sàkkantumaak man muy doomu aadama su ma tooñee jéggalu ma dama koy jégal wallahi musuma koo xam musuma ko gis te sœur la jigéen la su jéggaloo nit ñi di ma wax am na ñu may oo naan ma noono bi ko def ñun yareewuñ ma noonu man dégluwuma kenn ci naanaam bul ko baal ak bul ko nangam su ma doon saaga fii ba suba te moo xam ne moo nekk ci jumte te jéggalu ma dama koy jéggal naa ko ci xol bu sedd guy jéggal naa ko ci xol bu sedd guy jéggal naa ko ci xol bu sedd guy di ko ñaanal yàlla nattu yii di dal ci kawam yàlla na ko yàlla effacel waaye maa ngi koy ñaan dara na nekk jigéen ju brave nit bu la àddina jaral milliard bu mu la jaral ngay wax sa moroom sa nawle ak lu bon parce que ñii nekk fi régime bi dañuy dem keneen dafay ñëw su nekkoon téeméeri at tamit dañuy dem waaye yow muy jigéen nit ñaa ngi lay seetaan di la bàyyi xel léegi nag su fi régime bi jógee yow nga des ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi ak sénégalais yi ngay des ak noo leen di xoole ak looy wax ak ñoom foo romb nit ñi di la jéppi loolu nit waru koo ñaanal boppam su fekkee ne mu ngi may dégg di ma seet maa ngi koy ñaan na soppeeku xoola tooñ jéggalu dara nekku ci na jéggalu sax ba jéggalu Sonko parce que na dëgg-dëgg Sonko saagawu ko waxu ko wax ju ñaaw te musta dégg Sonko waxu yaay Macky Sall lu ñaaw wala nangam kon su fekkee ne loolu la ne ko jéggalu moom tamit ne ko jéggalu te bàyyi ko ndax moom ak Sonko amuñ problème ñi nga xam ne am nañoo ak Sonko problème tudduñ ko moom tamit waajuram yaa ngi dégg tudduñ waajuram moom tamit nit daal man daal su la nit tuddul yaakaar naa amoon moom problème man loolu laa jàpp waaye man maa ngi koy baal ci xol bu sedd kon nu mu ko defee di wax ne wax jooju yëpp man defuma benn problème xam nga MC Niass no stress wax naa leen ko ci sa weeru koor gi yéen a ngi koy seetaan MC Niass gis nga weeram yi su ko solee nii ba dóor mbaxaneem sol yëreem bu jaañ ji bii nekk ci jàmm di waxtaan di bégee amul dara lu ko sonal man Cheikh Ibrahima Niass laa bëgg moo nekk ci sama xol ma bëgg ko ba mu jeex takk nekk taalibeeb Cheikh Ibrahima Niass waaye lanente loolu samay waajur samay famille Cheikh Ahmedou Bamba lañ soqee ko ma bëgg ko ba jeex takk
ñaar ñooñu su ma leen amee doy na sëkk asalaamaaleykum wa